ndax sa doo bi forage bi moom Abdou Diouf ko defaloon Abdou Diouf moo ko defaloon forage ba waaw Abdou Diouf defaloon forage ba Abdoulaye naan noo def sa doo waaye sottiwut ki fi nekk naan na ko waaye sottiwut bu ñu sëñ bi dimbalee may ñu ci ndigal rek ñu ma ànd ak lenn si njaboot gi rek jéem ko faa defal ab sa doo boo xam ne bu ndox mi génnatee dina mën a taa ba liñ bëgg a liggéey ci suuf si mbéy mën a yaatu mu ci dimbalee te may ma ci ndigal mun ngaa moo bis bi dina ma taamaleel ko tey ñaan dafa am lu muy ñaan sëñ bi ndigal fële ca Ndar Fall Touba Ndar Fall Jolof Touba Ndar Fall ca Jolof nee na dafa am barab boo xam ne suñu Ablaye da ko faa amoon dafa liggéeyal sëriñ bi ci mbayam noor nag waaye Ablaye Wade Abdou Diouf defaloon na ko fa sa tëddee waaye doyut forage waxoon na kii tamit Ablaye Wade naaloon na ko mais sottiwul kii fi ne tamit naaloon na ko sottiwul mu doon laaj ndigal su fekkente ne ndax dana man bu ngàmmoo ba noppi mu dem ca ak ñenn ci njaboot yi ngir ñu def fa cité boo xam ne ndox dana fa mën a taa ba liggéey ba ñuy liggéey ñu liggéey ko nee na bu ci amee ndigal mu mën ko def nee na mën nga ko te am nga ci ndigal jërëjëf kon nag na lépp yomb te nga jiitu ko fa bismillaahi rahmaani rahiim barke Borom Tuubaa barke maam Cheikh Ibra Fall barke Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar barke sëñ Cheikh Bintou Fall ñoo ngi ziyaar bokk taalibe yi yëpp di leen nuyu ci turu sëriñ bi dañoo demoon léegi ziyaare ji sëñ Cheikh Jëmb Fall sëriñ bi jébbal ko addiya yi sàkku woon ci moom it liggéey bu mu fas yéenee def fële ca Jolof ca Ndar Fall sëriñ bi jox ko ci ndigal ñaanal ko ci liggéey boobu nag day forage ba fa newoon dafa amagul woon château d'eau te loolu duggan ca moteur ba ndax fanweeri minute yu ne nga bëgg a taal moteur da ca dul gën liggéey ba mu fa nësarit fas yéene ko faa defal sëñ Modou Ablaye Fall Ndar boo amul château d'eau yi doo ko mën ndax dafa laaj li ñuy wax irrigation ndax wax nañ ni sëñ Cheikh Mbacke dafa waxoon ni dëkk yi nga xam ni sax ñooñu ëpp lu ñuy taw dañuy def mbayum roose kon ku bëgg a liggéey te sab liggéey nga bëgg ko aj ci nawet rek la ngay bëgg a la nga yéene yëpp doo ko ca mën sëriñ bi nag loolu la fas yéenee def ca Jolof nga xam ne dañ fay liggéey benn château d'eau bu mag mën di roose àll bi njaboot gi mën di ci liggéey ni muy fas yéenee yaatale liggéeyu sëriñ bi ci wàllu googu it ñu mën di ko fa def diirub at mi yëpp loolu nag dafa joxe ndigal ni ngir ñu mën a waajal la koy def taalibe bu ci ne na joxe junni yaakaar nañ ni loolu bu nu ko dajalee dana liggéey château d'eau bi ba mën a tàmbali sax lañ fa fas yéenee def kon ñu ngi ciy soññ ñëpp di ñaan ñëpp def ci Pastef te man de déggoon naa sëñ Modou Ablaye Fall Ndar mu wax ni ndegam ñiy liggéey di def ci banque bi ñoom la seen xel dal rawata ñi ñuy liggéeyal yàlla wax jooju nañ ko seetantal bu baax ndegam ñiy liggéey di def ci banque bi ñoom la seen xel dal rawata ñi ñuy liggéeyal yàlla yàlla di dogalit àdduna ku fi yàgg ak mag daal di ñëw mu waxoon ni waaw lu mel ni bu amatee rek ñëw leen gone day liggéeyal yàlla bu màggee yàlla yor ko kon nañ ci def Pastef bu baax tey ñaan daji ceeg ndimbalam ci barkib sëriñ bi di ñaan sëriñ bi moom it mu tàmbali ko ci bismillaahi rahmaani rahiim yeggale ko ci alhamdulillaahi rabbil aalamiin fépp fu mu ko bëgg a yegg rek mu yóbbu ko fa ci barke maam Cheikh Ibra Fall barke sëñ Cheikh Jëmb Fall ndax sëñ Cheikh Jëmb kat wax na ko ni foo noo ko bëggee rek kon yàlla na ko sunu borom dimbali fu mu ko bëgg a yeggale mu yegg fa te ñu ànd ko ak moom dina am nag numéro yu ñu joxe muy ay numéro Orange Money sëñ Njaga dina ko liir léegi bu ko defee lu waay sori bu ca dugalee liggéeyam rek dina yegg ñu defal ko ci noo ngi jéggulu ci kàddu yi te xam ne ni ko sëriñ bi waxee woon mënewuñ ko waaw ne sëñ bi ne dina joxe benn compte sëñ Daam Seen dina ko joxe bu ko defee it képp koo xam ni yéene na caa tàbbal ab liggéeyam rek
mu dugal ko ci compte yooyu wala ci Orange Money yooyu sëñ Ndiaga bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatulah. mu mel ni forage boobu nekk Touba Ndar Fall ku si bëgg a barkeelu mën ngaa jaar si trésorier bi Serigne Cheikh Ibra Dieng di Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar numéro Orange Money mi ngi nekk 77 645 45 02 mi ngi siy toftal Serigne Youssou Dieng mi adjoint trésorier 78 161 26 69 ñu toftal si sëñ Abdou Aziz Fall mi jëruñu sëñ bi sa Ndakaaru 77 497 14 54 mu toftal si Ndiaga Ndar Fall 77 636 53 40 sëñ Fallou Mbaye 77 802 14 79 sëñ Dame Sène Touba 77 308 89 53. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk julli mbokk taal bi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax tey ñaan Serigne Cheikh Bintou Fall suñu borom wéral ko kàttanal ko yàggal ko fi lool li nga xam ne moom la yéenee liggéeyal wajuram bu tedd wax suñu borom defal ko ci lu kawe njort moo képp ku mu koy ànd ak taalibe rek ci barke Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw loolu comme ni ñu ko waxee léegi rek ci compte Orange Money yi nga xam ne moom lañ joxe képp koo xamante ne bii yaa ngi ci réew mi ak bitim réew te bëgg cee tab bi mën nga see jaare wala nga jaare ci compte bi nga xamante ne mooy compte Ecobank bi IBAN bi di 100 030 499 00 1 ñu baamtuwaat ko 100 la 030 499 00 1 loolu mooy numéro IBAN bi ñu ngi jaar baax tey jégalu jërë ngeen jëf